Ngabou Média bu leen fàtte abonné wu bés cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci suñuy xibaar. internetu Ngabou Média dal leen ak jàmm ginnaaw buñ leen nuyoowaatee ziar leen ñu wax nag ci lu soxal tukkib nemmeeku bi nga xam ne nag kii di premier ministre ba woon di Amadou Ba nag def na ko ca Tiwaawoon kii di xalif général di Tiwaawoon di Serigne Babacar Sy Mansour moom nag daal dina ko dalal foofee nga xam ne moom mooy ca Tiwaawoon moom ak délégation ci délégation boobee nag mu bokkoon ci ki nga xam ne nag moom mooy ancien maire bu Guédiawaye di Alioune Sall ak rakk ci njiiti réew ba woon di Macky Sall waaye itam ancien ministre Cheikh Oumar Anne délégation boobee nag ñoom ñi lañ ci gën a ràññeele ci ab délégation moom Amadou Ba nag demoon ngir sàkku ay ñaan ci ki nga xam ne moom mooy xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour moom itam di Serigne Babacar Sy Mansour itam yëkkati na ay ñaan nag daal di ko defal ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba moom nag Amadou Ba daal dina xamle ni nag loolee nekk na loo xam ne yàgg na di koy amal maanaam di dem rek daal di nemmeeku kilifa diine yi nee na nag jamono ji dafa tombe rek mu nekk ci contexte boo xam ne nag contexte politique la waaye nag moom yàgg na di def yooyu les déplacements ba noppi di xamle ni nag ñaan na jàmm daal di am ci réewum Sénégal moom Amadou Ba di ay kàddu yoo xam ne nag xamle na ko gannaaw ba mu génnee foofee nga xam ne moom mooy ca Serigne Babacar Sy Mansour ci ab tukkib nemmeekum ba mu amaloon ci dëkk bu sell boobee di Tivaouane. Ngabou Média bu leen fàtte abonné wu bés cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci suñuy xibaar.